day ku jàmbaar man alxuraan lool di ko tari ci façon tarin wu neex yàlla na ko yàlla sàmm sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Gédé moom sëriñ Cheikh Astawaalo moom sëriñ Mammoor Jaara borom saam moo ngi tàmbali di jiite naafile ci jumaay Tuubaa ju mag ji ginnaaw bi fi waajuram bàyyikoo ci atum 2008 ci atum 2009 ci ndigalul sëriñ Saalihu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul mu door naafile gi ci jumaa ji 2009 ba 2026 mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar yooyu di fukki kaamil ak juróom-ñaar yoo xam ne naafile na ko fi te kaamil bu jeex mu dooraat ko li des ci koor gi ba am ci fukki isib ak juróom wala sax lu ko jege loolu lépp nag teewul sëriñ Fàllu waajuram daan ko naafileloo ngir tàggat ko ci atum 1993 la ko sëriñ Gédé njëkk a jox ndigal mu jiite naafile gi ci jumaa ji mu daan ko def loo ay yooni yoon laata muy dem fa sëriñ Saalihu ngir wax ko ne ko lan ma waxoon kat ci mbir mii sëriñ Fàllu mii di saa doom jàpp naa ne dina ko man di taxawe sëriñ Saalihu woo sëriñ Fàllu laaj ko am njàngam mu wax ko sëriñ bi daal di koy ñaanal ne ko waaw baax na bi yàlla dogalee sëriñ Saalihu bàyyi ko fi ci atum 2007 jiitu sëriñ Gédé at ma ca topp di 2008 li ëpp ci naafile ga sëriñ Fàllu mii moo ko taxawee ginnaaw bi ko waajuram sëriñ Gédé ubbee ci atum 2009 bi fi sëriñ Gédé bàyyi ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo toog jotaayub Cheikhul Xadim daa wéyal ndigal li ko sëriñ Saalihu joxoon ndigal loolee nag mooy wéy ba léegi nii ci toogaayub Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko sëriñ Fàllu nag ak sëriñub daara la di jàngale ak a yare taxawal ñaari daara benn bi nekk Misra dëkkub ay waajuram benn bi nekk Daru Salaam fa sëriñ Gédé doore woon liggéey bi naafile gi nag nii la ko sëriñ Fàllu di amale saa su weeru koor feeñee guddi gu njëkk ga ak ya ca topp dina ca jàng ñaari isib ak nisif ba ci guddik ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent ñaar fukki guddi ak ñeent kaamil bi mat mu daj ko dooraat beneen sëriñ Fàllu ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg taxawee naafile gi ay at yu bari lool te wér gi yokk te sëriñ bi nangu liggéey bi yàggal fi it Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy taxawee ci ronam at yu bari lool te yokku ko ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim